asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk waa Sénégal rawatina mbokk waa Fatick maa ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokk Waly Diouf tey ñëw rek di waxtaan ak yéen si Macky Sall ak waa Fatick. Macky Sall saa yu recevoir responsable yi ak ñi nga xam ne ñoom la fal biir Fatick da leen di woon ne Fatick électorat bu ndaw la ça veut dire lépp lu ma am tey du Fatick tey moo ma ko jox ndax joxun ma majorité bu tax ma doon tey président de la République c'est vrai gëm neen loolu waaye Macky Sall yow yaa doon wax naan adduna yëpp Fatick lan may xoolee ndax Fatick rek moo mun a tax ma mottali sama yéene Macky Sall yaa ko doon wax. Macky Sall 2009 ba nga naree ba politique du doonu loon Fatick nga dem retraite ndax tolloon nga foo xam ne doo gañe wutoon élection mairie bi Macky Sall doo xalaat pour doon président de la République jamono googu noonu gisoo dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo lay jox tey majorité gisoo leen woon ndax sa digganteeg Fatick du question de électorat question de deret la Macky Sall tey dëkk yi nga xam ne tey ñoom tey nga fonk tey ndax ñoom ñoo la jox électorat ñoom ñoo tax tey nga am majorité ñooñu pourtant am nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk seeni dëkk ci dëkk yooyu noonu am nañu fa dëkk te yàgg nañ jàppale seen doomi dëkk yooyu noonu te taxul ñu falu waaye yow bala Fatick jàppale fi nga dëkk buux la ci ay moment nag yu métti ndax doo fàttale ko 2009 amul lu dugg siwul Fatick waaw Ablaye Wade Fatick la gënoon visé looloo taxoon jamono googu noonu Cheikh Kanté nekkoon coalition Sopi 2009 Makhtar Ba nekk génération du concret ñu lay opposé tey ñooñ sax tey ñoo gën a tedd ci sa nguur tey ñu sonnoon tey ci yow tey di leb banque di cotiser di jël seeni néeg di la jox ngay fanaan di bokk ak yow lekk di bokk ak yow naan lu métti lu leen ñu jaar fa ak yow créer APR yëkkati APR tey ñooñu sax tey jëriñoowun tey ci li nga xam ne tey loolu la yàlla tey jox te mënoon leen see jëriñoo nag waaw ndax ba muy métti ñoom ñoo fa nekkoon ba muy métti ñi nga xam ne tey ñoom tey nga jox tey ay poste de responsabilité tey gën leen may doole tey Fatick ñooñu tey ñoo la doon xeex ñooñu du doonoon tey seeni pexe tey Macky Sall doo nekk président de la République Macky Fatick defal la lu ne Fatick yóbbu la fu ne comme nu ma ko waxee nit ñi def lu ne nit ñi dugg fu ne pour nga doon tey li nga doon ndax xam nga ne yow doo pertoon élection 2009 yooyu noonu doo xalaata doon président de la République du Sénégal du nekkati sax sa projet comme ni ma ko waxee sànq Macky Sall waa Fatick nekk di souffrir te lépp nag yaa leen ko teg les Fatickois authentiques fu ñu waroon nekkuñu fa mais vrai que tu es le président de tous les Sénégalais mais Macky Sall ni ngay doxalee waa Fatick day wane ne buggoo Fatick day wane ne sa wax jooj nga fex guddee moo tax nga fanaan Fatick yaa ngi koy wane ndax wax naa ko ba nga faloo ba tey ñaari projet laa gis ne ban taxawee vite fait dafa gaaw pare benn bi sa kër la beneen bi mooy prison bii nii ñuy tabax amul leneen Macky amul benn doomi Fatick buy jóge palais directement di fi ñëw weekend du jotee amul kenn leen fi amoon muy Dage Abdoulaye Ndour Macky Sall yéenoo Fatick waaye lu dul ay poste su cabinet ay poste auprès de ay PCA ay Dage amul benn doomi Fatick boo xam ne jox nga ko lu dëgër loo xam ne mun na sukkali Fatick amul ci jamono googu noonu doo duggee biir palais di nga compter plus de 15 personnes yoo xam ne ci Sow Diallo Sall Ba
ñoo fay ne Macky Sall bugg na nga delloo si waat sa xel waaw delloo si waat sa xel ba waa Fatick naan doo ko laalee laal nga siin Macky Sall delloo si waat sa xel ba waa Fatick di cotiser di la jàppale te yàlla tax Macky Sall delloo si waat sa xel ba waa Fatick ban gisee opportunité yi comme ni ma ko waxee sànq gis millions yi Ablaye Wade indi ko fi gis yu bëree teg ko ne la jàppale la te yàlla tax jox la mairie bi ne avec plus de 90% ndax du doon loolu comme ni ma ko waxee sànq sa politique yàqu Macky Sall sa nguur Fatick ñoo si gën a perte Macky Sall sa nguur Fatick ñoo si gën a torox ndax ñi ngi fi fal ay incompétent leen ndax ñi ngi fi fal ba APR di métti ban koy sos di si liggéey ñoom nekkuñu si tey nga jël tey fal te nee neen ku yàggul si xeex gi bés boo amee lu la neex ngay def waaw ku yàggul si xeex gi duñ la joxee lu la neex ngay def ñi nga waroon fal ak ñi nga waroon jox ay poste de responsabilité Macky Sall joxoo leen ko Fatick nag ni mel ruslu na si dëkk président nu mel ruslu na waaye nag lépp yaa leen ko teg mais vrai que encore une fois tu es le président de tous les Sénégalais waaye da nga seetaan Fatick amul benn projet de développement amul lenn loo xam ne nit mun na si jàpp Fatick doo fiy dugg si da ngay foog ne village ngay dugg kon Macky Sall delloo si waat sa xel xam ne fi nga juddoo fi nga yaroo fi nga màggee say nit yi démb fii leen la ñaanalee fii leen la yëkkatee li si gën a am solo Macky Sall xamal ne say ñaari way jur sax ban génn am Fatick la suuf kon delloo si waatal sa xel si Fatick xam ne lépp loo am Fatick moo la ko may asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu